يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عداد يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا seen waxtaani koor ngeen di ko amee fii seen télévision Nourou Darayni TV. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa wa ala rasihim alhabibu almustafa wa ala kulli man atharahu qadafa ila yawmi aljazai alawfa. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di sant yàlla bu baax a baax bi ñu fi yàlla bàyyee ba ñuy yaakaar a fekke beneen weeru koor yal na yàlla dimbali ñu fekk ko ba wees ko yu bare bare fekke ci yu bare te bu ci ñëw rek yal na yàlla may ñu mën ko taxawee comme nu mu ko bëggee te luñ ci taxawee tamit yàlla nañ ko yàlla nangul bépp rëq-rëq yàlla nañ ko yàlla jéggal. alhamdulilah ñi ngi ñëw ci jotaay boo xam ni xëy na dañ ci jublu rek gàttandoo ko koor gi waajale ko koor gi préparer waat suñu bopp psychologiquement waaye préparer waat suñu bopp tamit suñu digganteeg suñu borom waajal ko bu baax a baax daal ba nga xam ni def suñu xel ni liy ñëw mbir mu rëy la lu jarawaaj la te chance la nit ki fekke ko. weeru koor bu ko nit ki fekkee day wane ni rek lim ci war a jànge bokk na ci liñ jàpp mooy moom da yàlla bëgg na ko ba yàlla fas naa yéenee jéggal ko moo tax mu bàyyi weeru koor fekk ko fi yàlla may comme ni ma ko waxee léegi ñu fekke ko ay yoon yu baree bari weeru koor nag weer la boo xam ni koor ci boppam sax la laa wax jaamu yàlla goo xam ni jaamu yàlla gu raar la ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla la goo xam ni dafa mën a ànd ak lu bari te du yàqu. xam nga nit ki day woor dem marché di jaay teewul koor gaa nga fa loolu day junj barke bi nekk ci koor. nit ki woor dem ca jàkka ja di tafsir rek wala dem ca école ba di def ay kuuram wala dem ca bureau di liggéey fu mu ci mën a doon wala dem ca tool yi di bay lu mu ci mën a doon rek day woor di ko def noonu la nit ki di wooree tamit dem di campagne waaw wala sax dem tey jour vote mu dem voté ji loolu yëpp tamit day wane ne barke koo xam ne koor barkel na ko yàlla loolu sutura kon loolu moom du ay lay. loolu fi mu doon ni julli mënu ko te nit ki mënul jamono ji muy julli muy bàyyi en même temps jamono ji ngay julli ngay signé ay këyit en même temps jamono ji ngay julli ngay expliquer leçon en même temps comme jàngalekat yi mënta nekk waaye koor moom mooy la koor ga dafay nekk nga mën koo booleeg say activités yu baree bari loolu day junju barke bi nga xam ne tamit nekk na ci koor. xam nga mbokk yàlla moom moo bëggee jamono ni mu ko defee yàlla yamalewul mbir yi. yàlla yamalewul nit ñi yamalewul bërëb yi yamalewul temps yi yàlla mooy jël benn bërëb daal di bërëb bii moo gënal bërëb bu dul moom comme tey ni mu jëlee Makka ak Madina dem sax ba al Quds Jérusalem mu gënal ko tey yeneen bërëb ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci li mu waxoon ci ñetti jàkka yooyu xam ni kon bërëb yooyu gën nañ yeneen bërëb noonu la koy toppee dem suuf yi yemuñu am na suuf yoo xam suuf yu wow la kekk am yoo xam ni beeñ lay doon am ndox yoo xam day doon ndox yu neex am ndox yu lewet am yi saf xorom yooyu yàlla da am lu ciy junj noonu la yàlla wutalee jamono yi wutalee temps yi ba jël benn weer ci 12 mois yi nga xam ne fukki weer ak ñaar yi nga xam ne ñooy daw ci at mi mu sepp ci benn daal koy defal ngëneel goo xam ne defalu ko ay moroomam bokk na ci ngëneel yooyu mu tànn ko daal ni am na jaamu yàlla gu ma soxla jaamu yàlla gu ma bëgg fa def ci yéen ngeen koy def ci aw weer mënoon naa tànn beneen weer mënoon naa tànn rabiul awwal mënoon naa tànn zul qiada mënoon naa tànn zil hijja
mënoon naa tànn rajab mënoon naa tànn safar waaye dafa tànn ramadan nen weer wi tudd ramadan moom laa mooy weer wax bu ñëwee tey na ngeen ko woor weer wi yëpp muy 29 jours wala muy 30 jours na ngeen ko woor kon jagleel ko jaamu yàlla bu kawe googu muy weer moo xam ne wu ñu wormaal la xam ne den ci ñëw ci wormaal ko lool mënoon na ko defal beneen weer mais moom la tànn defal ko mooy kon weer wi am na cër bu mu koy jox boo xam ne jox ko beneen weer kon la ma mënoon ñëw ci yàlla ni muy jëlee ni muy gënalantee nit ñi jël benn nit rek am ay ngëneel yu mu def ci moom te du ko def ci beneen nit waaw jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ne ko yow yaa gën ñépp waaw noonu lay jëlee tànn keneen am lu mu def ci moom am lu mu def ci moom te defu ko ci ay moroomam loolu di wane ngëneel googu yàlla gënalante googu yàlla da def loolu moom dafa bokk ci doxinu yàlla na yàlla may ci cër yi waaye loolu dafa bokk ci doxinu yàlla cër boobu moom la defal weeru koor defalu ko tey defalu ko tamit defalu ko ay moroomam bokk na cër yi kon yu ma wax yàlla daal di jël weer wi téere bi ko gënal ci téere yi muy alquran nga xam ni damay faral di wax alquran ci yàlla la bokk waxi yàlla la alquran moo gën sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolal ñun fi ñu yonent bi toll fi ñu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko kawe loola kawe na lool muy alquran jooju yàlla daal di jël tey wàcce ko ci weeru koor te mënoon na ko wàcc tey beneen weer shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan di wane ni weeru koor wi nga xam ci moom laa wàcc te alquran mi nga xam dafa ñëw ngir gindi nit ñi ngir sauver nit ñi xam nga alquran dafa yore tey benn programme benn de vie boo xam ni dafa ñëw pour sauver nit loolu nag bi ko yàlla di indi ban jamono la ko yàlla indi ban waxtu la ko yàlla indi waxtu war a rëy la kenn du ko fàtte anniversaire bu rëy la war a doon ñu ni kañ la ñu ne weeru koor la yàlla def loolu ñu ne loolu mi ngi ko def ci weeru koor ba ci tàmbali wàcc gi sax mi ngi ko tàmbalee ci bis boo xam ne ci weeru koor la nekk muy leelul qadr daan ci ñëw fii wax naan inna anzalnaahu fii laylatil qadr ñun ñoo ko wàcce tey ci guddi laylatul qadr gi nga xam ni guddi googu ci weeru koor la nekk ngay gis toujours rek ni loolu day wane ay ngëneel yoo xam ni moom la yàlla te defal weeru koor te defalu ko beneen weer nga xam ne alxuraan yëpp mu ngi ko toxale tey ca lawhul mahfuz indi ko baytul izza waaye bi muy njëkk a démarré wàcc bi aaya bi njëkk a wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk koo jot loolu mi ngi doonoon tamit ci weeru koor ci laylatul qadr ci weeru koor kon da ngay gis ni weeru koor tey am na cër bu rëy muy cër bi gën a rëy ci cër yi mooy kañ la alquran wàcc ñu ne alquran de mi ngi wàcc tey ci weeru koor kon loolu bokk na ci cër yi nga xam ne tamit weeru koor am na ko da ngay gis ni ba tey weeru koor li wane tey cëram yooyu mu am wax naa léegi bu weeru koor ñëwee bu la yàlla mayee nga fekke ko rek mooy war ngaa góorgóorlu ndax yàlla am na lu mu nar ci yow nar na laa jéggal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ngeen ko xamee ci xadiisu Jibril ba muy yëg minbar ma naan amin saxaaba yi dégg amin boobu mais ñoom gisuñu dara dégguñu dara ba mu pare saxaaba yi laaj ko amin yooyu ñu doon dégg mu naan leen Jibril moo doon wax ak man amin yooyu ñetti ñaan la mu ne Jibril moo doon ñaan saa yu ñaanee rek na ma waxal amin ñetta ñaanam yooyu bokk na ci ba mu ma ne ngeen baal ma ku fekkee weeru koor bi ñëw ba bàyyi ko fi te yàlla jéggalu ko kooku yàlla na tos kore daal ni ma waxal amin qul amin ma daal ni amin Jibril bu ñaanee ba pare daf ma naan waxal amin bokk na ci ñaanam yooyu bi ma ci soxla rek mooy bu weeru koor ñëwee nit fekkee weeru koor ba weeru koor bu jeex te yàlla jéggalu ko kooku yàlla na tos ko rek daal ni ma waxal amin ma daal ni amin kon day wane ni weeru koor maanaam chance la pour nit ki defaraat digganteem ak boromam chance la pour nit ki rëq-rëq yi mu nekkee woon yëpp tey weeru koor fekk na ko fi te mënoon na ko fi bañ a fekk mu ne xaaral ma profité lii kat du ma raw boo ko defee tey ma daal di defaraat sama digganteeg sama borom day gis ni weeru koor bu ñëwee chance yi dañuy yokk chance yi ba tey dañuy yokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali ci xadisu Muslim boobu
imaam Muslim nettali na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy nettali ne weeru koor bu ñëwee dañu ubbi buntu àjjana yi, dañuy tëj buntu sawara yi, dañuy tënk saytaane loolu signe la buy wane ni ubbi buntu àjjana tëj buntu sawara mooy siinu yërmande. mooy fii moom parewuñ ngir dugal kenn sawara waxtu wi, waaye tamit àjjana moom mi ngi fi rek pour tey ku fi wuy jiwoon sa borom fan yi daal di dem àjjana. waaye tamit may nañ leen ay chance ba nga xam ni li leen daan tënk ak daan leen dugal ci la yàlla tere, daan leen tënk ba du ngeen mën a diggal yàlla muy seytaane, moom tënk nañ ko, moom arrêté nañ ko. xëy na kon nit ki bu góorgóorloo not bakkanam, ndax bakkan des na fi, not bànnee xam rek bañ a topp adduna rek nga xam ñeent yooyu ñoom ñooy dugal nit ci bépp musiba. bu góorgóorloo tey ba limité yii rek daanaka mën naa am yaakaar ni tey yàlla dana ko ak mu def lu baax ak bàyyi lu bon dana ko yomb ci weeru koor. ndax kat mu def lu baax bàyyi lu bon dana ko yomb ci weeru koor, ndax kat waxoon naa ci bi may ubbi léegi ni weeru koor ni nga xamee temps yi maanaam niñ gënantee noonu kon bu la mel ni weeru koor nga xam ne tey temps la boo xam yàlla tànn na ko defal ko ngëneel yu bari, noonu tamit def ci lu baax noonu lay rëyee di ko ci ful comme ni ngeen ko xamee. waaye nag tamit def ci lu ñaaw tamit yàlla na ci yàlla musal noonu lay doyewaar, noonu tamit lay rëyee. waaw ndax temps la boo xam ni bu yàlla fonk la bëgg tey ñuy def lu baax di ko màggal, waaye tamit noonu lañ ci war a moytoo tamit def lu bon. moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan ci li xadis bi doon junj léegi, ida jaa ramadaanu futihat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naari wa suffidati shayatin mu ne bu weeru koor ñëwee rek comme ni ma ko waxee léegi dañu ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawara yi, tënk seytaane. loolu nag tekkiwul ni bu ñu tënkee seytaane tekkiwul ni nga ni nit ñaa ngi def bàkkaar ba tey nan leen tënkee seytaane. du seytaane kese mooy indi bàkkaar, sa bakkan mi ngi fi te dalee def loo ay bàkkaar, sa bànneex mi ngi fi te dalee def loo ay bàkkaar, topp say bëgg-bëgg rek. naka noonu adduna tamit bëgg adduna mi ngi fi, boo toppee adduna tamit dalee def loo ay bàkkaar. ñeent yooyu mooy ñeenti noon yi nga xam ni ñëpp xam nañ ko, xam ni moom mooy ñeenti noon yi nga xam ni comme ku fi sànk rek ñeenti noon yooyu ñoom ñoo la kenn ci ñeenti noon yooyu ñoo la sànk. naka noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy xemmem loo weeru koor dañ ci jox ay neexal ba tey. mu ne weeru koor képp ku ko woor te gëm yàlla tax nga woor ko, ak tamit ut tuyaaba yaakaar ci yàlla fay la tax nga woor ko, bépp bàkkaar boo mës a def yàlla jéggal na ko. te njéggal boobu moom la ñëpp di wër, ndax ku yàlla jéggal rek nga texe. yàlla jéggal na la say bàkkaar signe la pour wane texe, ndax yàlla lu ko neex def lu ko neex def. waaye won nañu ne bala maa sanctionné nit day fekk dafa def dara, bala maa mbugal nit, bala maa duma nit day fekk tey dafa def dara. waaye tey boo deful dara yàlla ni ñenn nit ñi def, ñenn di ñuy ànd ci yenn topp seen bànneex rek, nit neexu la wala jàpp nga ni mën na la yàqal dara donte deful dara lu loi bi tere, nga créer ko ay dossier fexe ba mbugal ko, yàqal ko, tëj ko ba addunaam yàqu ci. léeg-léeg loolu yàlla defe noonu, yàlla lu muy def rek maanaam mu fekkee mën naa ko wax da koy motiver te pourtant mooy yàlla sañoon naa def lu ko neex fa'aalun limaa yurid, waaye lu muy def rek da lay wan ni kii kat nii mu bàkkaar bi mu def moo waral tey tamit sanction bii moo waral mbugal gii ñu ko koy mbugal. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu xemmem loolu mu ni man sooma ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbi. xam ni imaam Muslim ak al imaam al Buxaari ñëpp nettal nañ ko muy xadis bu wér. mu ni képp ko woor weeru koor te danga ko def ngir gëm yàlla mais danga ko def ngir sàkku tuyaaba, kon defoo ko ngir ngistal, ndax boobaa wóoroo ku def loolu rek yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yi weesu. xam nga kii ngistal ci weeru koor wóorul. xam nga nit ki weeru koor ba pare bokk na ci particularité nit ki mën naa julli wala mu joxe azaka, waaye mun cee boole ngistal te pourtant joxe na azaka, joxe gi dem na, lim am ci alal ñu calculer ko ne nangam la, ne ko pourcentage bi nangam la, ñu calculer daal ni ko nangam ngay génne ci lii, mu génne ko dem joxe ko, mais jublu ci wàll tamit ngistal
mi ngi joxe azaka mais mi ngi bëgg nit ñi xam ko wala mi ngi bëgg nit ñi xam ne moom kat mi ngi déggal yàlla yu mel noonu joxe na azaka mais en même temps ngistal nit ki nga xam tamit dafa dem di julli am ndoy nu muy sëggee ak nu muy siggee julli googu muy def wala am nu muy jàng alquran julli na gaa waaye en même temps li mu ci jubloon ci xolam ngistal tamit bokk na ci waaye koor munul lool koor moom dangay woor wala wóoroo ndax xam nga kii wane ni ki ñëw tin di leen wan ne dafa woor mais bu wéetee comme ni xale yi daan def rek bu wéetee tey wóorut ma ngay def loo lépp loo xam mi ngi lekk mi ngi naan waaye ci kanamu nit ñi lay wowal tuñ wala yor socc wala pour nit ñi xam ne mi ngi woor wala mi ngi ñàkk woor mi ngi koy nëbb nit ñëpp jàpp ne mi ngi woor bu ndogoo jotee ñëpp ñëw toog en famille ndog wala yu mel noonu kooku fi ñu toll nii gistal amu ci parce que wóorut liñ naan woor nekk fa wute nag la nga xam dafa ñëw jàpp na kàbbar def na lépp lépp lu ñu kii ci julli rek def na ko def lépp kooku mënoo ni julliwul julli ga ma nga fa yàlla nangu na ko wala nangu ko wala leneen la mais julli ga ma nga fa te di fiq tamit dañ ko naan yow sa julli gi wàcc na la ndax li nga waroon def ko waaye ki nga xam ne moom day ngistal ci woor di wane woor ci biti mais dëgg wóoru kooku ngistal mënu fa am ndax koor gi ci boppam moo fa nekkul loolu laa bëggoon wax bokk na ci koor njëriñ yi ñu ci mën a amee ba tey nga xam ne lu baree bari la am na sax yu mën a ñëw seen xel te jamono ñëwul sama xel mais bokk na ci njëriñ yu baree bari amee wala yoo xam ne du xaj sax ci jotaay bi bokk na ci njëriñ yu baree bari mooy koor dafa ñëw ngir yar nit ki ci ñaari anam xam ngeen mbokk yi lekk gu bari baaxul ku la dàq jaamu yàlla rek da day gën a néew lu muy lekk mais dina doon lu raar kuy lekk lu baree bari di ab lekk kat daal fu mu toll mi ngi lekk waaye ba tey ba pare mën a jaar doon ab jaamu ko yàlla dëgg loolu ñaari daal lu jafee boole la kon nag da lay yar pour tey nga tàggat sa bopp daal ci wàññi sa lekk te lekk gu bari googu ñëpp xam nañ ni am na fu muy yegg mën na la indi ak wéré di yaram wéré di yaram maanaam feebar bi baree bari mi ngi jóge ci li ñuy lekk ak wala nit ñu koy lekke waaw ndax moo tax sax benn adage di wax naan l'homme ne meurt pas il se tue maanaam nit du tëb rek dee ni mais day rey boppam ci ni muy lekke loolu da ngay gis ni nit ki buy lekk lu baree bari jamono ji moo xam ne suur na nit ki ba ci xelam sax intelligence am du doxati ni mu war a doxati ndax xam nga oto yi ñuy dawal carburant moo koy dawal bu carburant bi jeexee day taxaw sunu yaram yi tamit deret moo koy dawal deret bi mooy carburant sunu deret jooju sunu yaram xam ni dana ci am 6 litres à peu près loolu nekk sa yaram ci deret jooju moom mooy yi nga xam ni tey moom mooy doon sa carburant léegi nit ki lekk na lu bari da ngay gis tey xol bi day yitteem mooy li nga lekk ñu reesal ko nu ñuy def ba reesal ko léegi type digestif boobu maanaam al jihad al hadmi boobu day soxla deret ju bëri ngir reesal li nga lekk ndax quantité bi nga lekk reesal ko dafa soxla énergie bu bëri mooy deret ju bëri carburant bu bëri jamono jooju cerveau bi waroon a xalaat bu baax xalaat di réfléchir ci dara ki di trouver ay solution ci dara xalaat yi du mën a sotti lool lu tax parce que dafa am liggéey bu am feneen ñu dañoo regrouper kii agent yëpp ci misaal yóbbu leen ci bërëb boobu pour liggéey bu rëy dafa am mooy sa biir bi mais baal ma sa type digestif bi mbàq gi dafa tey am lu bëri lu fa nekk ñu war koo reesal deret ju bëri fa la ko xol bi la yabal jamono jooju deret ji wàññeeku ci côté cerveau bi ñu limité deret ji fay dem boo ko defee xalaat yi dootul demee noonu loolu misaal la rek pour wane ni lekk gu bëri day tax nit ki intelligence am di wàññeeku moo tax al imam Shaafi'i doon wax naan al bitnatu tuzhibul fitna waaw maanaam lekk gu bari day tax nit ki du xalaat lu bëri moo tax doon na tooñ imam Ahmad naan maa raaytu saminan aqilan illa Muhammad ibn Hasan al-Shaybani imam al-Shaybani imam Shaafi doon na wax naan man nit ku am xel ba pare ngeen baal ma nit ku géant ponkal ba pare am xel imam Shaybani laa ci gis li mu ci jublu woon rek
mooy la plupart ñaar yooyu boole ko dara def maanaam ndax léeg-léeg liy joxe yaram mu rëy woowu mooy lekk gu bari lool te léeg-léeg lekk gu bari googu la plupart mënta ànd ak intelligence loolu nag misaal la woon rek daal maa ngi ciy jégalu wax imam Shafi'i jooju. naka noonu tamit koor dana la yar ci leneen koor dana la yar ba bàyyi lu la lewut aw workat dëgg du lekk lu ko lewul du jël àq ju moomu lu tax yow da ngay nekk ci kër gi ne dangaa woor jullit bi nga mi ngi ci kër gi woor kër gi bi mu ci wooree mi daala boo nekk ci dëkku yu tàng yi léeg-léeg mu tàng bëccëg bi metti koor gi metti frigo bi li fi nekk yëpp yaa ko moom soxna si nga nekkal sa soxna la lew na la frigo bi li fi nekk sa alal ju la lew la yaa ko fi def sa soxna si lew na la waaye en tant que nit bànneex ak sa soxna lu naturel la ci yow xiif nga naka noonu mar nga lu sedd bëgg nga ko te li frigo bi ngi fees della bi sedd te doo ko laal lu tax mooy koor gi nekk sa diggante ak sa borom nga di ko def te yàlla rek tax moo tax kër gi kenn nekku fi yow kese fi nekk te pourtant def laaloo dara li ci frigo bi li la jàngal loolu moo lay wan ni yow mi ëllëg kon li nga ciy boo gisee loo mu di nga ko fa bàyyi yow mi bàyyi woon sa soxna te sañoo koo laal ci bëccëgu weeru koor yaa ngi moom kese ci kër gi moo lay wan ni yow ëllëg kon soxna jàmbur taxul ñuy wax doo ko jege woorkat loolu koor moo la ko jàngal yow mi bàyyi woon sa alal joo mënoon jëfandikoo te soxla woon ko mais defoo ko ndax dangaa woor moo lay xamal ëllëg alal joo moomul bu la dénkee alali askan wi di nga ko fa bàyyi parce que koor moom moo la jàngal loolu kon koor lu mënta ñàkk la yàlla lu mu def rek ñëpp xam lu mënta ñàkk la loo xam dafa ñëw tey ngir jàngal ñu yu baree bari ak indil tey ngëneel yu baree bari yàlla buñ ci dara ump ñu ngi leen sant di leen gërëm xam naa di leen jox dig daje ci beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh